أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد إخواني المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant yàlla moom mi nga xam ne moo ñu may ñu yeewoo jàmm. kon nag yal na yàlla defal ñu jàmm, ñu yeewu yal na yàlla defal leen jàmm, ñi ci feebar yal na yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ñeem aajo, yal na yàlla faj seen aajo. di ñaan yàlla weer wi ñuy séentu nii di weeru tabaski, yal na yàlla yombalal ñu lu ñu mën a joxe li nga xam ne mooy sunna si nga xamante ne moom la ñu dugal pour ñu def ko. waaye fàttewuñu kenn, jàmm ci kër yi, ci marché yi, ci dëgg liggéeyukaay yi, ci tukki yi, place yëpp, béréb yëpp, yal na yàlla sotti jàmm. waaye mbokki jullit yi, Imam Hamady Ndiaye moo leen di nuyu di leen ziara. di ñaan yàlla yal na yàlla ma ñu yendoo jàmm. bi passé ñu ngi waxtaanee woon li nga xamante ne moom mooy aji feebar ji jamono boo ko seeti jee lan nga fa war a wax. moom lañu waxtaanee woon di baat boo xamante ne mooy tawhid, di baat boo xamante ne képp ku ko wax dugg nga àjjana, dee wax dugg àjjana si sa kàddu gu njëkk, si sa kàddu gu mujj. loolu lañ doon waxtaanee, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. moo tax di ko wax foo toll am na solo, waaye nag dafa ànd ak jëf nag. wax ko te doo jaamu yàlla, doo julli, loolu taxul ñuy wax nag. waaye nag la ca mën a am daal mooy la ngay di wax toujours di ko wax boole kook jaamu yàlla. incha allah rabbi yàlla mën a def sutura nga am ci sens ci ñooñu. waaye du ñu waxtaanee tey lu dul li nga xamante ne moom mooy wàllu waajur, di wàllu waajur. loolu la ñuy waxtaanee tey. dañuy gis ne événement yu bëri bu ñu ñëwee, ñun doom dañuy fàtte suñu waajur, liñ leen war a defal, liñ leen war a taxawoo, bàyyi leen fële, boddi leen, geddi leen, fàtte leen, di leen fàtte lu te tey jii képp koo xamante ne tey jàpp nga ko bàyyi say waajur da ngay alku rek. ndax loolu yàlla wax na ko ci quraanul karim bii di suratul isra. ay xadis ñëw na ci. borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax: audu billahi min alshaytani irrajim. wa qada rabbuka anlaa tacbuduu illa iyah wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. allahu akbar. nga gis ne borom bi subhanahu wa taala fi mu féetale waajur. kon yow mi nga xam ne yaa may déglu di la fàttali, di fàttali sama bopp, di la fàttali, yàlla de moo wax ne yéen ñi nga xamante ne yéen laa bind, kon kenn génnu ci, yonenti génnu ci, xutbu génnu ci, wali yu génnu ci, xalifa généraux yi génnuñu ci, kenn génnu ci. lan la borom bi subhanahu wa taala wax? digal naa leen ngeen jaamu ma man dong kot. waaye nag lépp li nga xamante ne mooy lu rafet, lu baax, ndimbal, ba bil walidayni ixsaana si say waajur. lan mooy ixsaana, rafetal mooy lan? waajur bi de mi ngi noonu, moom tey jii moo tax nga gane si àdduna. ñoom ñaar ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo sabab ñëw fii si àdduna. yàlla jaarale si ñoom nga gis ndeysaan yow doom, rawatina doom bi nga xamante ne tey jii yaa màgg mën a wax, mën a gis, mën a joxoñ, mën a daagu fu la neex. bu ci fàtte say waajur nag. rawatina yaay booy mi nga xamante ne moo la ëmb juróom-ñetti weer, juróom-ñeenti weer. dëgg yàlla ànd ak ay coono ci kaw coono, macha allah nga gane si àdduna. bis bu jotee sax da ngay gis ndeysaan muy dëkk mu commencé ndeysaan di xalaat
ndax kat lii fi mu jëm tey ji di hôpital ba wala ci place wasinukaay ba tey ji ma ngay dem foo xamante ne tey mën na am mu dund mën na am du dund tey ca métit ga ca agsi ga bu muy egsee sa sami niñ koy accueillir ndeysaan tëdd ci kaw lal ba nga gis ndeysaan ñoom niñ koy taxawoo ak fa nga xamante ne yow mi tey foofu nga war a jaar pour génn si àdduna waaye yàlla nee na foofu de summa sabila yasarahu man mii maa yombalal ci génneem fa mu war a jaar loolu yëpp métit la nga gis ndeysaan waajur bu jigéen ba allahu akbar allahu akbar coono gi muy sonn ndeysaan amaana mën na sax génn àdduna yow nga dund wala moom de incha allah dañ koy wax sax léeg-léeg yow kat mënuñu laa sauver waaye mën nañu sauver liir ba mu préféré na waa sauver leen liir bi man ngeen bàyyi ma man ma génn àdduna kon kii de képp ku ko sàggane doy na waar moo tax wabil walidayni ixsaana balaa ngay def lu rafet di ko defal keneen xoolal say waay jur xool leen ba pare moo tax jamono yu ñu toll nii nga gis na ndeysaan nit a ngi sonn benn wutu xarit tabaskeem yu bare bari jaral na ko sax mu lépp dem joxi ñeneen bàyyi waajur yi yow nga yaakaar ne nag yaaray gaynde gi nga yaakaar ne yow yaay ki nga xamante tey jii def nga lu rëy rëy ci tiyaaba fekk defoo dara ndax fa nga war a njëkkee woo fa ñii ñu ngi bodd compte seeni waajur duñ leen déggal ñii faaleetuñu seeni waajur yi nañ toog ay weeri weer wala ay ati at duñ leen dégg ci téléphone duñ leen dégg ci nuyoo du ci ndimbal ndaxam de war ngaa bàyyi xel amoon na foo tolloon jamono joo xamante ni neex ngaa damm baaraam neex ngaa luqi bët neex ngaa lem waaye loolu yëpp ndeysaan moom defalu loo ko tey jii ma ngi lay dàmp ma ngi lay aar ma ngi lay nabbee ma ngi lay bëgg ndeysaan pour nga raw li yëpp tey jii fàtte nga ko aduna tax bii nga xamante ne aduna bii nga xamante ne ay fo yu neen la dégg nga innamal hayaatu dunya la ibum wala hun ba aaya ba àgg mi nga xam ne këru taar la këru puukare la këru ëppërante alal la mu tax la nga bàyyi say waajur yi nga xamante ni ngay defal ñeneen di leen bàyyi duñ la gis doo fa sax jaar lu ñu wax na nga yaakaar ne rek ay yaaray gaynde gi suñu waxee nga naan waaw nangam nangam gëjuma leen a gis maa ngi leen di defal loo leen defaloo leen dara mënoo leen fay soo leen doon may àdduna ak àllaaxira fayoo leen ndax yàlla moo ko wax waaw nee na wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin bu ñu demee ñoom nag ba mage ndeysaan ba toll fi ba xam ne mage nañu yow nag yaay jeune bi nee na ay waaye lillahi wa li rasuli na nga fexe bu la seytaane ruux ndeysaan dal maanaam pal goo mën a am ndombal tànk boo mën a am ngal la bul fexe ba say waajur di wax ak yow nga wax leen nga jànni leen wax leen baatu ëf wala baatu mbas waaye li ngay wax amul waaye bu ma rey waaye da nga bëre wax nangam nangam yow nangam gis nga yàlla nee na loolu de bu ko wax waaw fa laa taqul lahumaa uffin waaw nee na wa qul lahumaa qawlan karima waaw wa bil waalidayni ihsaana immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin waaw ñoom ñaar ñëpp koo fekkee rek mu nekk mag rek woole di wax ak yow rek na nga wax ak ñoom wax ju tedd wax ju teey dal déglu liñ lay wax nga def lim lay wax ndax lépp luñ la wax rek sa njëriñ la dégg nga kon nag indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin nee na wa qul lahumaa qawlan kariman na ngay wax ak ñoom wax ju teey wax ju dal wax ji nga xamante ne mooy suufel sa baat ndax jëntul na jamono ngay nelaw ku yuuxu mu ne la bul yuuxu buggul dara yëngatu moom sax buy wax ndànk lay wax la buy dugg si néeg bi day yoot buy yëkkati la da ngay dégg mu yëkkatee ko ndànk bañ rek nga yeewu dégg nga ndeysaan allahu akbar na nga wàccee nag sa laaf na nga wàccee sa laaf wàccel sa mbagg seen kanam buñ la woowee nga ñëw waxee ndànk sëgg liñ lay wax nga déglu ko dem defee ji ko dégg nga allahu akbar nee nag da ngay wax foo toll lii farata la yow doom di ñaanal say waxal yàlla ne di ñaanal say waajur ñu ne ko yàlla lan lañ koy ñaanal buy dund kese mu ne bu dundee ak bu deewee yëpp dee leen ñaanal di wax yàlla nag ma yërëmal samay waajur niñ ma yërëme woon ba may xale gis nga ñaanu jaglee ngoo ko waajur xaasatan yàllaa ko wax ne dee leen wax yàlla nag ma yërëmal samay waajur niñ ma yërëme woon ba may xale ku ko dul wax am nga bàkkaar ku dul ñaanal say waajur baat bi ku ko dul wax am nga bàkkaar ndax kat farata la kaddu borom bi subhanahu wa taala wa qul rabbi rahmahuma kama rabbayani saghira nee na dil wax yàlla nag ma yërëmal samay waajur niñ ma yërëmee woon ba may gune kon nag mbokki jullit yi nañ ci bàyyi xel tabaski ñëw na am sa xar du tee sa waajur amul demal jëndal ko nga jox ko moo gën boo amee benn yow nga am boo amee moom xaj na ci demal nga jëndal ko du la wàññi dara moom mooy prioritaire nag
amul keneen, amul sëriñ bi, amul waliyu bi, amul yonent bi. waajur moo jiitu ba pare, ndax boo ko deful loo fa yóbbu rien, amoo dara. ba tiyaaba da nga ko si dul am, ndax fa nga war a njëkkee woo fa, buntu bi nga war a jaar jaaree woo fa, moo tax kon doo fa am tiyaaba. yére bu rafet bi ñawal ko jox ko ci la bokk, wa bil waalidayni ihsaana ci la bokk. moom nag bëgg na nag taaru nag, ndax nag moom moo jur nag, moom moo toppatoo nag. kon nag kooku noo ko fi mën a bàyyee doo ko toppatoo nga di ko tong bay xolam ndeysaan di ci metti. am na benn waay bu ñuy wax ndeysaan alxamatu, xoolal saaba alxamatu boobee mu nekk ci sukuraat, munul wax laa ilaha illallah, saxaba yaa ngay téem rek naan laa ilaha illallah munu koo wax. ñu dem woowu yonent bi salaa sallam ne yonent bi salaa sallam kaay, ñun de alxamatu mi moo nekk nag ñun di saaba boo xamante ne tey jii kenn du werante ak njullitam, waaye ñu ngi wax laa ilaha illallah mi ngi si sukuraat munu koo wax. yonent bi ne mu ne waaw. yonent bi salaa sallam wax laa ilaha illallah munu koo wax, mu ne dem leen ngeen taxanal ma matt, ñoom taxanal ko ay matt, rangé loo ko, ñu ne teg ko ci kaw, tegal ma ko ci kaw matt, tegal leen ma ko ci kaw matt bi. ñu teg ko ci kaw matt bi, alxamatu ndeysaan ma ngay tëdd mënul wax laa ilaha illallah. yonent bi salaa sallam dem leen woowal ma waajuram bu jigéen. ñu woo waajur, ñu ne ko waajur bi ñëw gis alxamatu fu mu tëdd ci matt yi, ñu nar koo taal. ñu ne yonent bi ne yaayam kat kii de mi ngi nii mënul wax baatu laa ilaha illallah, mooy leçon bi ñuy génn rek. léegi nag lenn rek la, dañ koo war a taal fii, lakk ko fii, yow mal xam aussi ñu lakk ko fa. léegi nag dafa am lu mu la mos a def. waa allahu akbar, déglu leen fii mbokk yi. yaa jëne waaw moom de benn bés mas na ma wax lu ma méttee métti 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 métti. loolu nag moom wax dëgg yàlla jour boobu jàpp na ba mu fi mu ne nii loolu moo merloo na ma wax dëgg fa yàlla. yonent bi ne moom de comme loolu la, soo ko baalul dañ koy lakk fii, lakk ko àllaaxira. yaa jëne déedéet sama doom kay macha allah, waaye bëgguma ko lakk, waaye sama doom ji kay kenn du ko lakk, man kay jéggal naa ko, baal naa ko lépp lu ma mënoon def jour boobu, baal naa ko. alxamatu ne laa ilaha illallah rek daal di wuyu ju boromam. kon nag nañuy góorgóorlu suñuy waajur yi, nañ leen toppatoo, nañ leen faale, nañuy wax ak ñoom, nañ leen di tàgg, di leen seeti, di leen woo. ku ko deful da ngay jaamu yàlla rek, waaye rien doo ko am tus. loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, génn ma ci keneen génnu ci. ku ci defal sa waajur loo ko defal nag bu ko gis ay defal naa la lii, maa la defal maa defal, ay wax ju daan saret la. lam la defal macha allah mënoo ko koo fay, boot na la, dem nga duus ci kawam, tuur nga ndox ci kawam ci ay biiri nit, ci ay événement yu rëy rëy, mu toog solu ba rafet nga wàccu fa, mbaa nga wàccu si ay yërëm, mbaa nga dem duus ci kawam, mbaa nga saw ci kawam muy muucu say ñandaxit. dégg nga yii yëpp mu nekk yoo xam ne waajur mu ngi la koy defal, nga mën a toog tong ko, doo ngay defal keneen di ko bàyyi, yaakaar ne yaaree gaynde gi. nga nekk fii mu nekk ak yow nga di ko gis, mu di la gis ngay nëbbatu, kenn du la dégg, suñ la waxee rek nga ne macha allah moom kay mi ngi si jàmm, gëju ma ko gis ak nangam naam, ngay wax lu amul. loolu yàlla nañ ci yàlla musul, jéggalu. ñu ngi ziare ñëpp incha allah. lii rek lañ leen indiloon tey, ñu war a góorgóorlu bu baax, nañu seete waajur yi fi ñu mën a ne, nañ leen woo, nañ leen defal. ñoo jiitu si xaru tabaski, ñoom ñoo jiitu si marakis yi, ñoo jiitu ci yëre yu rafet yi. bu dee yaay la noonu la. bu ñu paree nag sœur yi tegu ci ak frère yeeg jarbaat yeeg yooyu, li ci des nag nga jox ñeneen. boo leen joxul ñeneen buñ ci xajul, soo kiiwee say waajur rek def nga lu mot. waaw mbokk yi di ñëwaat tuuti rek si deuxième audio bi, fàtte ko woon xadis bi ñuy wax ci biir waxtaan bi. nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ne aljannatu ajjana daal bi nga xamante ne moom lay ñëpp di wut, yonent yi di ko wut, xutbu yi di ko wut, ulama yi di ko wut, xalifa généraux yi di ko wut, nitu yàlla yi di ko wut, wali yi di ko wut, ñëpp di ko wut. nee na boobu daal mi ngi si suufu tànku yaay booy. mbokk yi li nekk si suuf nag nooy def ba jot ko. doo wax ñu nga gor tànk bi, wax ñu nga boo wax ko pour jër àjjana ba, waxuñu na nga damm tànkam, waaye lu dul rek di wéy seen digal. noo mën a toll boo màggee sax boo xobi daas yor ay karaw yu weex, di lu wéy si seen digalu waajur. fu ñu woowee demal wuy ji, foo leen gis taral leen, macha allah. bu ñuy liggéey nga jàppale leen. moo tax mu ne àjjana nag daal bii nag ñuy wax nag mi ngi ci tànk yaay booy. waxul tànku baay booy, ndeysaan allahu waxin la nag, tànk yaay booy, ndax yaay kat fi mu jaar ak doom sauvé ko. yaakaar naa ne yéen salaa salaam bu waxee loolu du jaadu la. yéen salaa salaam waxaat ne ngërëmal yàlla daal boo ko bëggee, yàlla taxaw gërëm la ci kanamu mbindeef yépp, gërëm la fii ci àdduna, gërëm la ci àjjana, nga dee nit ñi di la gërëm fekkee yow yaa ngee ngërëmal yàlla. nee na damal foo topp ji sa ngërëmu waajur ba pare, su la gërëmee rek man yàlla gërëm naa la, sant naa la, jox naa la lépp loo xamante ne mooy lu baax. waaye mun attention, wa saxatullahi fi suxtil walidayni, meru yàlla mi ngi ci meru ñaari waajur. soo bëggee yàlla mer
soo bëggee yàlla mer ak ni mer mel mer ni mu mel yàlla nag ci boppam soo bëggee mu mer mer gu méttee métti nee na mer loo war say waajur sa waajur jamono boo leen merloowee rek moom borom bi subhaanahu wa taala nga gis ne mer na te après bu meree nag waajur bu ñaanee lépp lu mu ñaan mer googee tax yàlla mer dafay nangu ñaan ga moo tax sa yaay bu meree bu dee yaaka merloo mbaa waajur bi damal nga baalu ko àq moo gën sinon xamoo kañ ngay dee boo deewaalee sa meru waajur na xaw ma fan nga jëm yow ci kër àdduna kon nag moo tax mu ne ngërëmal yàlla mi ngi si ngërëmal ñaari waajur waaye meru yàlla mi ngi ci meru ñaari way jur kon mbokk yi xadis boobu rek dañu xawoon xadis yooyu dañu xawoon a fàtte tuuti bëri na ay xadis ci yàlla wax borom bi subhanahu wa taala wax kon nag yal na yàlla musal ñu seytaane barkente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e nii rek la boo fekkoon ne dafa am da nga réere woon ak say waajur dellu ginnaaw yaay baal ma àq baal ma àq yàlla amuma kenn ko dul tey yéen jabar joo mën a am wala doom joo mën a am bu mu la gënal say waajur dégg nga patron bi bu mu la gënal say waajur soxna si bu mu la gënal say waajur say doom bu mu la gënal say waajur lii daal maa ngi la koy dénk kenn génn ci nag ñëpp ci yem nag bépp mbindeef lu ñu yàlla wax rek wax na ko yonente yeeg borom xam-xam yi nag loolu laa lay conseillé lee bul jël kenn di ko teg say kay wa ñaari waajur ndax bu du woon ñoom kenn du la bëgg kenn du la gis tey ba nga neex a bëgg ndax ñoo la topp ñoo la dàmp ñoo la defar ñoo la suqat ñoo la jëmbat lii rek la ñu amoon li ñuy wax di ko waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah